li tax plateforme tey pour aar ak pour fagu donc si yenn ñaawteef yi nga xamante ne mi ngi dal xale yi du ma yem si xale yi rek waaye mi ngi dal également donc famille yi te contexte Covid mbas bi ñu nekk dafay ànd ak ay métit dafay ànd ak ay jafe-jafe yoo xamante ne naam xale yi ñu ngi koy jànkoonteel si biir famille yi parce que parents yi si seen bopp nga xamante ne dañoo amoon tàmmoon di dem ak di dikk tàmmoon di def seen activité à tout moment nga gis ñu ne telle heure ou telle heure donc li nga waroon am di dundal si njaboot dafay wàññeeku te loolu en général bu cumulé woo yàgg donc dafay jur ay métit day jur ay naqar dafay jur également nit ki di def loo xamante ne xëy na bu doon temps normal sax du ko def waaye diisaayu mbir bi diisaayu jafe-jafe mooy dem ba nga xamante ne donc dafay xaw a ëllëg xelam suñ la waxee ne doo def lii fii ngay jaar lii nga war a def ba sa biir kër sax munoo ni nga doon lambisuloo ni nga doon accoladé si say doom ni nga doon toogandal sa doom ñu ne attention moytul parce que tel ou tel donc mun na ko wàll donc si biir famille yi donc loolu rek déjà dafay indi jiixi jaaxal si biir famille bi koo xamante ne tàmmoon na di dem ay xew koo xam ne tàmmoon na di jàmm santé ay dëkkandooram ñu la déet yii yëpp il faut nga arrêté ko yem donc si sa kër limité donc sa déplacement booy doo amatoo droit sax nuyu nit amatoo droit accolade nit parce que mbas bi mu ni demee waaye itam su mbir ñëwee ak nu mu munti métti tamit il faut ñu ut ay solution yoo xamante ne donc moom la ñu siy soowee. waaw xale lu tax ñu koy tànn ka accepté déjà xale dafa vulnérable parce que xale dafa dépendre si mag bi ko yor xale tey ji buggee lekk il faut mu mag am jox ko mu lekk donc dépendance boobu nga xamante ne moo am entre xale pour ñu satisfaire besoin dina tax xale bi donc gën a vulnérable te dina tax itam xale bi nga xamante ne ñàkk na waajuram wala ñàkk na rakam wala ñàkk na mbokkam si biir corona bi xale boobu il faut nga jàppale ko ba mu def le deuil pour mun a am au moins mesure de résilience ba nga xam ne dina reprendre donc goût à la vie. mais média rôle bi ñuy wax sax c'est rôle bu fondamental la parce que su ma waxee médias yi sont incontournables fi mu nekk nii dans la transmission de l'information mais également gis nga dans l'orientation donc des sujets à développer gis ngeen sànq donc si salle bi beaucoup vous nous avez orienté par rapport à la méthodologie par rapport à l'approche mais par rapport en tenant compte tamit réalité bi nga xamante ne moom la ñuy dund defe naa ne yéen ak ñun il faut que ñu sumbandoor donc liggéey ba nga xam ne fépp fu waaye mën a def di xalaata sax def ñaawteef di nga ne man mii kat balaa maa def danañ ma siiwal. Waru